xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. wér gi yaramu Farba Ngom loolu yi daal tiital lool ay jegeñaaleem ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. Farba Ngom wér gi yaramam daan nay tiital lool ñi nga xam ne ñoo di ay jegeñaaleem ak ay avocat am ba tax na loolu yi sax daal ñu daal di dugal nag dossier médical am ci li nga xam ne moo di procédure judiciaire boobee. document yi nga xam nag daan nañ koy joxe ci wàllum wér-gu-yaramam moom mi nag daal ñuy wax rek soxla na ab alimentation bu baax lool maanaam lu muy lekk ak lu muy naan daal da ciy soxla lu baax lool ak activité physique boo xam ni daf koy faral di def lu baree bari ak lu ñuy wax exposition limitée aux stress ba tey moom mi sax ñuy wax ni nekkoon na victime rek ci ab lu ñuy wax accident vasculaire cérébral maanaam loolu yi la ñuy wax AVC ci wolof maanaam daal bu dalee nit ki day faral di jàpp yaramam ba daanaka du mën a def benn activité loolu yi daloon nag ki nga xam ni moo di Farba Ngom moom mi nag daal kon ba tey ñuy wax ni daal dañ nañu tiit lool ci li nga xam moo di wér yaramam selon direct news ñu ngi wax ni daal Farba Ngom jamono ji kon mi ngi ci ab situation bu critique lool loolu yi nag di loo xam ni entourage am ñoom ñoo ko xamle di wax ni daal kon am nañu ak njaaxle loolu ba tax sax ñu doon sàkku ngir ñu daal di koy may li nga xam ni moo di liberté provisoire ngir nag mu daal di nag mën a am rek ak faju goo xam ni nag dafay dëppoo ak li nga xam ni moom la nekk jamono ji waaye loolu yi dañ ko bañal ci situation boobee nag daal ki nga xam ne moo di conseiller maître Oumar Youm moom mi nag daal mi ngi bàyyiloo xel état bu baax a baax di leen wax ni conséquence bu ci mën di am daal loolu yi seen responsabilité la mun nag daal état moom mooy nekk responsable lu lépp loo xam ne rek mën na dal ki nga xam ni moo di Farba Ngom mi nga xam ne sax wér-gu-yaramam jamono ji daal dafa xaw a doy waar lool mu ni nag daal ñi ngi koy informer ñi nga xam ne moo di l'administration pénitentiaire bi ñoom ñi nag daal dañ cee war a jël seen ay engagement bu baax a baax loolu yi la daal xam ne kon dernière minute Aminata Touré moom mii nag mi ngi défier Thierno Alassane Sall di annoncé ab citation directe maanaam daal nee na nag dina amal lu ñuy wax rek ab citation directe contre ab responsable bu bokk ci parti bii nga xam ne mooy parti wu Thierno Alassane Sall ca publication bu mu def ci réseaux sociaux yi moom mii nga xam ne mooy haut représentant du président de la République moom Aminata Touré daal mi ngi interpellé député bii di Thierno Alassane Sall di ko wax ni daal na rek renoncé ci immunité parlementaire am daal na renoncé ci immunité parlementaire am ngir nag mën a wuyu ji ci kanamu yoon mu ni nag daal dina dóor nag ab citation directe ci ki nga xam ne moo di Alioune Diouf nekk responsable du parti bii nga xam ne mooy parti bu Thierno Alassane Sall neen nag daal moom mii musul détourné benn yoon fond musul tamit am suuf soo xam ne daal ci régime bu Macky Sall rek la ko amee moom na daal nee na kon dañuy def rek ab campagne ngir yàq li nga xam ne nag moo di deram loolu yi la xam ne mu ni loolu nag daal haine ak jalousie rek moom moo ko jur dañuy ñëw sax ci li nga xam ne moom la bind moom mii nag daal dafa bind daal ni yaakaar naa Thierno Alassane Sall mii daal dina am fitu nag dindi li nga xam ni moo di immunité parlementaire u boppam pour nag daal di mën a jàkkaarloo ak li nga xam ne moo di yoon loolu sax moo gën daal muy envoyé ay ndawam daal ngeen ñu yàq deru rek koo xam ne citoyen bu honnête la mun nag citation directe dinañ ko dóor fii ak suba ki nga xam ne moo di Alioune Diouf di responsable ci partem mu ni nag daal ci fukki at yi nga xam ne ànd ko ak Macky Sall mës a détourné lu toll ci 1 centime ci li nga xam ne nag moo di xaalisu askan wi waaye tamit musul jot daal benn mètre carré ci suuf li nga xam ne moo di suufu Sénégal. affaire Assane Diouf Khalifa Sall moom mii nag daal nay jàpp ni loolu lii ab détention arbitraire la moom leader politique bii di Khalifa Ababacar Sall mi ngi demandé ñu daal di libéré ki nga xam ni moo di Assane Diouf ginnaaw bi nga xamee ne placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw bi mu jàkkaarloo ak doyen des juges d'instruction lundi bi ñu génn moom Assane Diouf ñu ngi koy toppee division des fausses nouvelles ak offense à une autorité assimilée au président de la République moom mii nag daal ñu ngi koy jàpp ginnaaw ay déclaration yoo xam ne def na ko di ci wax ci premier ministre bii nag la doon accusé di Ousmane Sonko mais leader bi nga xam ne moo di leader taxaw Sénégal daal nee na ki nga xam ne moo di activiste boobee dafa wax rek li nga xam ne moo di dëgg moo tax daal dañ ko war a libéré mun nag daal démb rek nekkoon na ci li nga xam ne nag ñoo nekkoon ci première ligne bi maanaam ci rang bu njëkk bi ngir défendre li nga xam ne moo di démocratie ak ñi nga xam ne daal moo di liberté ci côté wu nag ñi nga xam ni jamono ji ñoom ñoo ko jàpp daal ngir bëgg koo forcer daal koy noppiloo mu ni benn crime rek la def muy daal di osé nag daal di xalaat li nga xam ne moo di xalaatam ba pare sañ koo wax neen nag daal maa ngi sàkku ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee te respecté li nga xam ne moo di ay droit am loolu yi la xam le ci passe officiel am moom mi nga xam ni moo di Khalifa Ababacar Sall. Bassirou Kébé bokk ci APR moom mi nag daal mi xalaat ni rek état mënul réussir benn yoon ngir topp ki nga xam ne moo di Macky Sall ginnaaw bi ñu ko invité ci rajo Sénégal moom Bassirou Kébé daan nay commenté ci actualité politique daal di wax nag le président bi nga xam moom mi nga xam sax moo jiite
mouvement liggéey sunu réew moom mii ma président mouvement liggéey sunu réew kon waaye nag nekk am membre ci APR moom mii daal daan nay joxe xalaatam ci rumeur yi nga xam ne nag mooy lañ wax daal ni Macky Sall mii daal su moytuwul nag mën nañ koo convoqué wala sax mën nañ koo delloo si ci réewum Sénégal ngir daal di koy topp loolu yi nag ki nga xam ne moo di porte parole bu état bi wala porte parole bu gouvernement bi fi nekk Moustapha Ndiaye Sare daal di yëkk ci ay kàddu daal ciy wax. moom mii nag daal mi ngi xam ne ni kon ab action judiciaire contre ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal Macky Sall loolu nag daal buñ ko jéemee tamit mun cee am ndam mu ni nag daal mënuñoo utiliser li nga xam ne moo di moyens juridiques yi fi am mais jàpp nañ daal mënuñoo mënuñoo daal jaar benn yoon rek ba jàpp ki nga xam ne moo di Macky Sall ba tey moom mii mi ngi xam ne daal Macky Sall nag deful benn mbir boo xam ne rek mën nañ koo qualifier li nga xam ne moom la ñuy wax haute trahison mu ni daal au contraire dafa mérité nag mu daal nekk koo xam ne dañ koy félicité waaye daal ndax sa soppi gi nga xam ne soppi na ko réew mi ci wàllum infrastructure ak développement social loolu yi kon la xam ne Sénégal installation des ambassadeurs de la paix Sénégal mardi 4 mars daan nañuy jàll ab étape bu am solo lool ci ab démarche bu ñu doon def ci promotion jëmale ko ci wàllum jàmm ak démocratie ci lancement officiel bu ñu tuddee ambassadeur de la paix et l'observatoire national de la démocratie muy OND cérémonie de lancement bi nag ñu ngi ko doon amal cérémonie de lancement bi nga xam ne ñu ngi ko doon def di ko jëmale ci wàllum jàmm ak observation nationale de la démocratie di OND ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye moom moo ko présidé woon El Malick Ndiaye mi moom mooy président de l'Assemblée nationale mi ngi amee woon ca Dakar loolu yi nag daal ñu tuddi ko ab programme bu ñu naan saxal jàmm loolu yi Union européenne daal nekk programme boo xam ñoom ñi ñu ngi koy soutenir l'ambassade de Grande-Bretagne foofii fa la mbir l'ambassade de Grande-Bretagne ñoom ñu aussi doon nañ soutenir boobu le programme ambassadeur yooyee ñuy wooyee ambassadeur de la paix ñoom ñi nag daal ay personnalités yi ci dajale yoo xam ne bokk nañ ci ay horizon yu bëree bëri maanaam daal ci ay groupe yu bëree bëri yu wute moo xam muy politique ak ci wàllum justice ak ci wàllum société civile culture syndicat ak yeneen ak yeneen ñoom ñii nag daal li nga xam ne mooy seen liggéey mooy ñuy prévenir conflit yi nga xam ne day am maanaam ay xëccoog yi nga xam ne day faral di am léeg-léeg ak nag daal di favoriser li nga xam ne moo di dialogue muy waxtaan ak nag daal fexe ba tension yi nga xam ne day am lu ëpp daal di wàññeeku mu nekk nag ab initiative boo xam ne daal dañ koo def ngir renforcer li nga xam ni moo di cohésion sociale bi am ci dëkk bi ak daal di promouvoir li nga xam ne nag moo di jàmm waaye tamit fexe daal ba li nga xam ne moo di violence daal di bañ a am ci réewum Sénégal cérémonie boobee daal ay nit yu baree bari ñoom ñi daal nañ fay nekkoon daal d'accord lool wala sax daal di kontaan lool ci initiative bi nga xam ne jël nañ ko nag ngir avenir démocratie ci réewum Sénégal député bii di Amadou Ba moom mi daal na ci wax mun nag daal jamono ji kon loolu yi lu am solo la lool ndax dina waral daal ñuy am li nga xam ne moo di dialogue te citoyen yëpp daal ci mën a bokk ki nga xam ne moo di professeur Babacar Gueye moom mi nekk am membre ci société civile bi moom mi tamit daan nay insister bu baax a baax ci rôle bu am solo bi nga xam ni ambassadeur yooyu daan nañ koy am ci li nga xam ne nag mooy session wu réew mi rawatina ci wàllum tension yi nga xam ne day faral di am ak consolidation de la stabilité ba tey kon loolu yi daal ña fa teewoon ñëpp na daal nekk loo xam ni kontaan nañ ci loolu partenaires yi nga xam ne ay partenaires internationaux lañ daal di représenté ay nga xam ne ki nga xam ne moo di Dorota Panzi nekk chef de coopération l'Union européenne ak Juliette John nekk ambassadeur du Royaume-Uni ñoom ñi ñoo leen représenté woon ñoom ñu nag daal ñuy wax nag jàppale goo xam ne ñu ngi koy jàppale Sénégal ci lu amul nag benn maanaam benki ñenki wala benn jeexi jaaxa ñoom ñu nag daal kon nee na loolu yi nag Sénégal dinañ ci jouer rôle bu am solo lool ci mbirum nag daal fexe ba réew mi am li nga xam ne moo di démocratie waaye tamit am li nga xam ni moo di jàmm loolu kon nekk rek ab initiative boo xam ne da muy waneen daal Sénégal gii daal bëgg na nag mu nekk réew moo xam ne réew mu am jàmm lay doon waaye réew la moo xam ne nag réew mu am démocratie lay doon di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer suñu cloche de notification ngir bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen